sonn naa yoon bi metti na. maa ngi nii. yaa ngi ci jàmm. maa ngi ci jàmm. naka dëkk bi. dëkk baa ngi nii. naka Thiès. may doo ko. maam sant nga. maam démb daa tëj fi ba pare lépp ngeen may teeloo. non dafa sax. yow xam nga ñoo far. mais maam sañseeti nga. moom la ñuy wax sañseeti nga. sañ seeti naa. waaw couleur rose bi nga dama ko génne. oyofal nii rek. mais man li ma jaaxal xanaa semaine bi moom rose moo. waaw Rose moo xew na Viviane moo woote xale yi Rose. te dañuy waaj a dugg si décembre moo tax ñu Rose rek. mais tey ñu gis Ndeye Ndiaye xew ne nga bàyyi sa yitte yi jóge Dakar ñëw Thiès ñu wuyu si sa diggante ak Ndeye Ndiaye def. waaw Ndeye Ndiaye nit ku baax la nit ku valeur la nit ku am personnalité la. man ak moom dañoo xamante mais TikTok moo tax ñu xamante. ma ko daan suivre mu nekkoon ku ma neex. après ñu dem man ak moom ba am relation mu nekk loolu rafet ma kontaan ci bu baax a baax mu nekk nit ku baax ma xewlee man ku ne xam na ni Serigne Fallou laa bëgg. ku ne xam na ni Serigne Fallou laa yaakaar. ma xewle bisu Serigne Fallou mu daal di bàyyi lépp lu mu jàpp daal di ñëw daal di may fekk si bisu Serigne Fallou bi. kon tey bu amee doom ji gane si àdduna mu nekk lu neex a neex damay ñëw ma bokk ak moom mbégte bi. mais ñu gis maam Ndiaye démb ci Viviane maam dellusiwaat am 5 ans Cheikh Titi moom yor nu sam ñëw di def lu ko saf ci kaw scène bi saa yu ñu xaaree maam rek bu ñëwee feneen lay fël. waaw damay won ni sénégalais yi man damaa complet. waaw nit boo nee artiste la wala dara nga da ngay complet. man foo ma woo dama lay wuyu. su ma woowee ci ay jàng ma ñëw wuyu la ci ay jàng loo ma woo daal ma wuyu la ci bu dee sant lépp rek dama la ci wuyu. waa gàmmu gi gis nañ ko tamit nga ñëw fële ci Tiwaawan kër Aziz Ndiaye gis nañ la nga fa def mu jàll nag mu jul polémique bu rëy Sénégal ku nekk di wax noo dunde loolu dañuy sant yàlla rek julli ci yonent bi ci la ñuy xamee ne lu ñu laal a gën lu ñu laalul ndax fu ñu dem andi fa bruit lu ñu dem andi fa ay wax ba tax na dañuy sant yàlla rek julli ci yonent bi sant suñu ñaari waajur. mais bi gàmmu gi jàllee coow li bari ku mel ni Aïssatou Diop Fall ak ñeneen ñu mel ni moom génn di wax bi nga ko déggee noo dundal. mais xam nga sa maam bu daanul woon baas. waaw boo gisee ku baas da ngay mer. dégguma li nga wax. ma ne ku sa maam baasul. waaw soo gisee ku baas da ngay mer. loo bëgg a wax te Aziz Ndiaye. waaw baayam dafa baas. waaw maamam baas mu judd di baas. keneen koo xam ne sa maam baasul sa xol du neex. kon wax ji xol bu naqari nga ko jàppe. xol bu naqari la parce que lu baax. gàmm ñëw nga sant yonent bi màggal ñëw nga sant Serigne Fall Serigne Touba Mbacke yow nga ne lu tax nit ñi di ko sant kon yow doo nit ku baax ndax ñooñu ku leen santul doo nit parce que ñun amuñu lu dul baatu laa ilaaha illallaah te ñun bu ñu ñëwee ci suñu gàmm muy guddi yonent bi lu ci waay am boo ko ci defee dagan na ñu ñëw ci bisu Serigne Touba lu ci waay am boo ko defee dagan na kon yaakaar naa ni bisu sell yooyu nit waru koo xool ba di ci critique doomu aadama naan da nga war a def lii wala da nga war a def nii moo tax ma ne ku bàyyam baasu rek mooy mel. mu mel ni Mame Ndiaye day dund jalousie c'est parce que gis nañ saa yu mel nii jàllee rek ñu attaqué ko di dal ci kaw lan mooy problème mu Mame Ndiaye ak ñoom. waaye maa yëg nga ni man ku may attaqué da ngaa ñàkk jom. ndax lan. man daw ma dara daw ma daali démb daw ma daali tey daw ma daali maa saa yaatu. ku ma attaqué da ngaa ñàkk jom waaye man. waaw ku ma attaqué da ngay dégg. ndax daw ma dara ragalu ma ci réew mi laa def fii laa juddoo du ma fi kes ki sa paat du ma fi sekk sa taat yëpp dara wàccew ma fi oto bi wàccew ma fii laa dëkk fii laa juddoo ku ma wax lu ma tee añ doo reer ndax moom tey moom xam naa ko ni añut ndax ba ma xëyee wax démb dama koo tontu vite fait mais moom du ma ko may dara yi nga ko tontu seetlu nga ko bomb yi dal na de dalagul comme neen dafa réew te ku wax mu yóbbu la police moom moo am droit a wax te kenn du wax waaw est-ce que mënati na yóbbu nit police sax ku mu yóbbu waa yow police police nguur gi jeex na pas nguur gi jeex na mais police nekkalu fi kenn ñëpp la fi nekkal yow nga réew toog ci plateau di wax lu la saf nga ne ku ma tontu ma yóbbu la police ma ne ko baayam moomul police moom réewul ndax moom réewande yi mu réew yooyu daa xewi ñu réewande yu njëkk yooyu dafa xew ñu réewande yu bees la ndax réewande yu bees yi dafa fekk volet am
lépp am. suus am lépp am kon moom réewul nee naa ko moom réewul xam nga lu tax réewul. tant que dayut ci plateau réewul. te ñu dañoo day fi ñuy toog. waaw nañ leen dem ba fekk. waaw bu kenn zoom kanamam bi waaye arrière lan. Mame Ndiaye ngi noonu. kat booy bu zoom kanamam. bu zoom kanamu maam bi maam lii la gën a bañ. waaw. maam waa du. maam lii la gën a bañ kuy zoom kanam. waa xew mi fay na sax. ayca. Madul. maam bëre bi lan la. nee nañ ko ventile bi tuuti mu laal. man soxla si la. ça va yaa ngi ci jàmm ça va yéen a ngi ci jàmm. man maa ngi koy kii ñëw Thiès de. waaw loolu la yàlla dogal te mënu ci dara. yow sa diggante ak Sénégalais yi lan la sécurité maam fu mu dem dégg maam Ndiaye savon lan la soppe yi day gën di yokk macha allah. waaw loolu yàlla moo ko def. yàlla moo ko def dañ koy sante yàlla bu baax parce que loolu yombul boo dem rek nit ñi bëgg la loolu yàlla moo koy def ci nit kenn mën ci dara. Abdou Diol. Abdou Diol. Diol. Maa ngi